Mais caméra de am nay photo rek lay dama ko caméra quoi. Champion. Non, amna les photos. Champion. Vous les deux. Nous les laissons de la nuit. Champion, ñu ngi lay nuyu. Ah baay ñu ngi lay fay. Waaw, tay dañu gis di la ñaanal wayasu jamm. Waaw. Di la won la session bi ubina. Waaw. Yow no préparé sa session yow. Ginaaw bi nga nuyu say supporter wax ci amateur yi. Di nuyu fans yi yépp xamal. Nga xamal na wu leen ñu dem roo di xamal. Xamal yow ko jara do ñu xamal. Bisuwaat Sénégal xamal. Ñu baax na leen inshallah. Waaw, dañu gisoon yow wuli. Nga dem sa voyage bi paré won mambala nga ñew say supporter yu dumbul say supporter yu bari ñew ne wuli andi wut dole andi wut ki légui yow wuli est ce que yow paré nga lolu xalaat nga ci lolu yow yaangi dem mais est ce que yaangi calcule ci lolu ne man buma démé warna ma yok wala lan nga wara liggéey yow bo démé non calcule na ci lolu parce que man ku wax wuli andi wul dole wala andi wul yow nga xamul wuli man na demone fay sama xaal dag sama bi dem ba États-Unis ko xamane liggéey na dama bu teud nelaw do dem pour liggéey mais xam nga gaay mom supporter mom duñu xam mais yow mi dem yaay xam xam nga nit ki li nga am bu la nit ñi xamul yow da nga xam sa bopp mais ñun xam nañ suñu bopp xam nañ ñooy kenn xam nañ ñuy wuti foofu la ñuy fi wuti waaw kon yow paré nga dal pour say supporter bo ñëwé ñu contane ndax war nga ci liggéey bi ci xex bi ci staff bi ci lepp dal paré nga ci dal lepp pour sama fans ma liggéey bëggal leen bu neexé yalla na leen xawal paré na lepp dal ci katanu yalla ma diggé na war jaay wuli ma demone États-Unis voyage ak muy du doon ben inshallah waaw yalla ak yalla la sa fait de lu bok mais wuli yaw jaata wer nga paré pour def ko état sen pour liguey wa amri bobu yo dem xama esani xama xama esani do dem pour liguey xama pour entraîner suñu coach lay deglu bu demé rek luñu wax rek ñu def ko wa inshallah mom do dem paré pour sans bu baax ci côté yépp mais esa bi ni wuli yaw wisé wo benn mbeur bo xamanteni ni mom nga wara paré pour diko xaar pour dem liguey mu leer la né def ko ci sa xel esani pour bo ñëwé tay nga lek wasam non esani ni ñu ñëw xama damay dem pour paré staff ñom ci atay xama ñu ngi fi ñom ñoy xol bari ma bëral buñ ma wooyé dama combat say facile nañ ko ma def ma def rek ñom mom lay lu quoi staff rek mom du ma dara man damay dem liggéey pour liggéey xama deug la ñom ñom ñoy dox combat yi quoi man état mom paré na pour ñom ñu woo ma né ma combat amna ma défa sama retour mais bala bobu alu ga na liggéey bu baaxa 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 baax bu retour bi amé jaar jaar man ko tan inshallah baxna wolé ñu ngi lay jaajeufal di la ñaan voyage jam déga Thank you.